tàmbali bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman jërëjëf borom Tuuba amul morom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal peete man naa tax ba nit ñàkk lam amoon bana ñëpp tey faf ngoy ci buumuk borom Tuuba jaloorey borom Tuuba xanaa rey ga yéem na leen da ko nettalil boppam ku man tey na moom Tuuba fa wallahi ànd ak yow bisu penc doy na lay ku juyook Sëriñ Tuuba du gis gaaye jëm Tuuba bu neexoon borom Tuuba ku di nga torox fasa sakat yërmandeem jaatax ndekon kenn du dem Tuuba rëy jëf te wet ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam danga jéggi mindeef yépp li tax nga am Tuuba masoo daw ngirub saay-saay tawaajoo fi dégg tey bu ko pontu doon jam doo tutal mukk waa Tuuba talooy wax masoo faat wax tu doo daw ngirub ragal ku naa tey dafay kabar na njukkal borom Tuuba waxoo naa damay masla basa noon yi baal ma tey danga sax ci sag jaamoo tanaa leema dem Tuuba ba buur ak sëriñ si ne ku léew toog tubaab bi xam danga wax ne man day kenn du teemay borom Tuuba yaway jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey xanaa booba yaa fenkul na ngeen ber borom Tuuba amoo kem amoo mas tey ku muus nag te bëgg raw kemam yépp nay wéetal di kennal borom Tuuba amul kuñ ña sag may tey yemoo naag gosuk cundum du ab xut bu dub yonnen danga wéet Sëriñ Tuuba mosoo woote ak yonnen danga wax ne sambi ndey taxaw wecci ay yonnen ku lay moy du dem Tuuba li lee tax ba saytaane taxaw temmu ci pexeem di sikkal sa ay taalif di bañ ñépp dem Tuuba moroomum Sëriñ Tuuba ku koy sàkk nag xamul ne yàlla tapek dundam ci dundug borom Tuuba rëyug may de war naa tax ñu wax nag ca kaw li kaw jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon naa waral nag tey ñu fabru yi jox ko diggantal sunuy kër baay ak i ndey di jëm Tuuba Muhammad Rasulullahi xam naa ne bég ne tey ndedaa sopp kuy way lool akay kañ Sëriñ Tuuba sallallahu alaihi wa sallam.